de Zer Média gannaaw ba ñu leen nuyoo ñu ngi leen di ziare tey ñu ngi fii ci diwaanu Mbour ci gare routière bu Mbour plus précisément nar a seq ak waxtaan ak sunu grand Elhadji Ndiaye ci li nga xam ne moom mooy situation dëkk bi grand ñu ngi lay ziare. waaw ñu ngi lay delloo ziar ku baax ki. mbaa yaa ngi am jàmm. maa ngi sant yàlla bu baax. gannaaw ba ñu la nuyoo grand bëggoon nañoo xam ban point de vue nga am ci li nga xam ne mooy situation dëkk bi actuellement. waaw situation dëkk bi nag bari nañ ci luñ ci xam mais comme ci transport la ñuy yëngu. bu ma sañoon ci transport laay wax pour ñu mën ñoo jàppale ci transport bi. effectivement transport nekk na secteur boo xam ne aussi secteur la boo xam ne am nañu ci jot a développé sànq mais tey bu ñu la doon laaj secteur boobu noonu lan nga ci am loo xam ne moom nga ci wax. waaw li ma ciy wax mooy secteur transport dafa doon secteur bu am solo ci réew mi parce que man mën naa la ci laa juddoo ci laa màggee lu ma amit ci laa ko am mais transport tey dafa nañ ko tey bu ma bañul tooñ dama lay wax ne président bi fi nekk da ko fekkoon muy dox mais daf ñoo handicapé ci secteur yu bari nag ci transport bi ci point yu bari yoo xamante ni tey boo ma ko mënoon a may naa ci mën a développer bu baax pour nga mën a comprendre bu baax ne transport moom dafa dem ba bëgg koo téel boppam. ñëwal ñu ci point yooyu. voilà parce que tey bu fekkee ne ñun pièces yi ñuy monter suñu oto bitim réew lay jógee port bi heure boo ko yokkee rek gars yi dañuy yokkaat prix bagage ñuy booleeg gendarme yi dañuy booleeg alkaati yi ñu ñuy arrêté ci tali bi dañu jàpp ci façon jàpp yoo xamante ni ak di def genre xeetu corruption yoo xamante ni dañuy dem ba ñun benn moment sax dañuy foog ne la alkaati ak gendarme yi di def si wàllu corruption droit la te fekk xam nañ ne du droit mais néew doole moo tax mënuñu ko bañ ñoom bu ñu ko def loo foog ñu def ko tey état tey mu ngi commencé def transport. état mu ngi commencé def transport ñu koy wax ne mënoo def transport mais moom dafa foog ne ci wàllu droit la ñuy waxee mais waxewuñu ci wàllu droit parce que fi ñuy waxee mooy heure bu dëkk bi amee yëngatu ay otoom dañ koy lakk ay otoom dañ koy gaare nit ñi dootuñ mën a dem dootuñ mën a dikk te comme nag transport bi ay ci bi ñi ko yor ci population Sénégal lañ bokk waroon nañ leen mën a tijjil ay bunt pour ñu def ko te it bu boobaa bu waxtaan amee ñàkk xeeb am ministre transport wàcc ba tolloog transporteurs yi mën di communiquer ak ñoom mën di waxtaan ak ñoom bu baax transporteurs yi bu boobaa mën nañ ko jox ay xalaat yoo xamante ni transport Sénégal mën na fee jaare développé parce que tey transporteurs yi ak chauffeurs yi ñu ci bari ay association lañ tijji yoo xam ne yor ay këyit yoo xam ne tey mën nañoo dem bitim réew uti ji fi ay oto ñëw di ko dawal ci réew mi bu boobaa loolu li ñuy wax naan changer parc oto bi état boobu ba léegi mu koy dig nit ñi te dañoo jàpp ne naxee mbaay la mais bu bàyyee ñi am xaalis mën a def transport ñu dem bitim réew uti ji ay oto ñëw ñooñu mën nañoo changer parc oto bi ñiy def transport bu boobaa dinañ ko mën a changer bépp xeetu oto transport parce que tamit ñi yor war gaynde yi di ko dawal suñuy doom lañ suñuy rakk lañ suñuy jarbaat lañu mais nag nekkuñu ci lu légal te ñoom toujours dañuy foog ne ci lu légal lañ nekk te fekk na nekkuñu ci lu légal boo waxee na dañu yaakaar da nga leen buntu xataal wala dara mais transport li ci neex mooy nga am këyit yi nga war a defee transport ba sa moroomu sénégalais bi nga xam ne gendarme la wala alkaati la wala douane la bu la arrêté yow doo jóg fi nga toog day ñëw laaj la ay këyit nga yëkkati ay këyit jox ko boo yëkkati ay këyit jox ko mu xool mu leer ko ne yow say papier légal na lépp wàllu transport nga waroon a def am nga këyit yi la may transport mais mu bàyyi la nga dem mais war gaynde dañ lay arrêté yow yaay wàcc yow yaay dem fekk ci gendarme ba la ngeen waxante la ngeen di defante kenn xamu ko te ñun xam nañ ne oto bi du oto transport mais la ngeen di defante dañuy xam ne tamit du njub mais maandute dafa am foo xam ne moo ñuy tënk quoi. mais est-ce que gisoo ne tey ñoom bu ñu leen inclure woon ci biir secteur boobu du gën a yombal situation bi aussi. comme parce que bari nañ ci biir dëkk bi te souvent dañuy gis ñoom ñu ngi imposer di créer seeni garage bopp mais gisoo ni bu ñu leen inclure woon ci biir secteur transport en commun bi comme que ñoom moom la ñuy def gisoo ni mën na régler situation bi aussi. waaw loolu laa lay wax xam nga ñun comme dañ ci am ay rakk ak doom du lu ñuy bañ. te it ñoo bokk réew mi tey dañu wax ne nañu ut oto yoo xamante ni dinañ mën a am papier yoo xam ne transport en commun la parce que loolu moo gën ci ñoom ñi koy def parce que loo bari garage loo leen bari ci dëkk bi te it amoo leen droit def transport heure bu leen état bëggee gaare benn jour ñaari jour rek mën na leen a gaare yéen ñëpp parce que amoo leen droit def ko te ay doomu sénégalais lañu war nañoo mën a tamit nekk ci lu légal loo xamante ni tey bu la gendarme wala alkaati arrêté mais da lay contrôler bàyyi la nga dem man noonu laa ko gisee quoi.
mais souvent aussi dañuy faral di remarquer parce que temps yi passé état am na lu mu jël ci li nga xam ne moom mooy ay mesures maanaam yenn heures yi autotransporteurs yi du ñu daw ba pare aussi surmonter ci bagage bi aussi loolu aussi état gis nañu mu jël ci ay mesures li ko waraloon moom mooy yenn accident yi nga xam ne dañ koy faral di gis ci li nga xam ne moom mooy tali bi mais souvent est-ce que comme ni nit ñi di poser question que ni chauffeur si ñoom ñooy dawalee nu mu leen neex ci kaw tali bi est-ce que loolu dëgg la. waaw xam nga accident moom li koy causé dafa bari parce que des fois mën na doon ci chauffeur bi des fois mën na doon ci tali bi des fois mën na doon ci oto bi mais nag comme bu soog amee constat day am mais constat moo mën ne tali bi la wala mun a oto bi la wala mun a chauffeur bi la comprendre nga te it côté boobu chaque jour ñun dañ ciy wax parce que oto bi mënul wàcc doon 40 places wala mu doon nangami place ñu jox ko carte grise mu dawal ko pendant des années benn chauffeur def faute ci kaw tali bi ñu bëgg sanctionner chauffeur yëpp loolu c'est pas normal kaw porte bagage naka jekk amoon na épaisseur boo xamante ni waroo koo dépasser mais boo ko dépassé état moom moo lay daggal russi moom mooy nangu nga dépassé ko mu daggaloo russi encaisse ci yow xaalis bàyyi la nga dem Versailles yi ñuy dindi ci biir oto yi laa ne c'est pas normal oto bu ne sa nombre de place da nga ko war a yeb sa carte grise 40 ci ne nañ fexe ba oto bi yeb 40 72 ci ne nañ fexe ba 72 di ci ne 60 nga yeb mais nañ fexe 60 di ci nekk mais oto bi wàcceeg 72 places nga xëy benn jour benn chauffeur def accident nga ne non oto bi li mu yeb dafa bari dindi ay Versailles mais loolu tamit jaaduwul parce que ki def sanction ki nga xam moo def faute bi boo ko sanctionné ñi mën nañ cee d'accord mais nag ki def faute bi boo ko sanctionné ba pare sanctionné waale chauffeur sénégalais yëpp mais dañu gis na loolu jaay doole la te jaay doole googu moo war a jóg ci réew mi. mais am na ñoo xam ne point de vue bi ñuy gisee moom mooy chauffeur si ci boppam ñoom ñooy concurrence li koy waral mooy da ngay gis koo xam ne dafay jóge fii Mbour war a dem Casamance mu war a dem Kédougou mais en temps record ci loolu lay bàkkoo pour wane ni man sama oto gën a gaaw sama oto gën a neex wala man maa gën a mën a dawal loolu aussi dañ koy gis ci situation. waaw xam nga loolu gars yi ñoo koy des fois ñoo koy wax rek parce que ku nekkul ci oto yi day am yoo xamante ni da lay réer xam nga chauffeur bu fekkee ne moom otoom sagoom lay liggéeyee mais bu fekkee chauffeur bi dañ ko jël ci oto bi rek tuddee ko turu embauchement te kenn embauché wu ko moom dina bëgg versement bëgg lu mu yóbbu këram bëgg lu mu denc pour bu ëllëgee moom tamit mu am oto boppam loolu moo indi yenn risques yi mais bu fekkoon ne comme tey société bi ñuy wax dem dikk ni muy embauché ay chauffeur am bu fekkoon ne tey état jàppale na transporteurs yi ba ñu boole seen doole taxawal ay association yu am doole mais bu boobaa ñoom mën nañoo def loolu mais fi mu toll ni dëkk bi dañoo bàyyi kenn ku nekk rek boo yore sa wecc ñëw jënd sa oto def sa transport. c'est pas organisé daal. waaw non kenn organisé wu ko ba moo tax fi mu toll ni ñu bari ci ay sénégalais sax ñoom dañu am seen xaalis bëgg a def transport mais du ñu mën a def transport parce que ku jóg dugg ci loolu mooy waral loolu. lan nga jàpp ni moom mooy solution bi kon. waaw solution bi daal mooy état wàcce boppam moo xam président bi la moo xam ministre bi la moo xam ku mu directeur de transport ak ku mu ci mën a doon ñu xam ne jeunes yaa ngi taxaw ci réew mi yor seen xaalis bëgg a def transport parce que xamuñu lu dul transport mais dañ leen a tëjal buntu yi suñu mbokk maliens yi ñuy jéem a roy mu ñu mënta jënd oto yi ñuy jënd mën nañoo am ay oto venant de France yu baax yoo xamante ni tey bu ñëwee ci dëkk bi nit ñi dinañ xam ne lii ay oto yu baax la oto yooyu bu ñu fi ñëwee nag pour nga permettre leen ñu ñëw fi mën fee daw mooy da ngay waxtaan ak ñoom comme seen association yi ñu yor xam na am nañu ay kayit yoo xam ne mën nañu dem bitim réew jënd ci fi oto ñëw daw buñ ñëwee buñ jëndee bitim réew oto ñëw nga jox leen ay kayit ñu am kayitu légal oto bi même bu doon bu dawee ci dëkk bi 10 ans 15 ans ñu réformer ko mais loolu lépp ay waxtaan la mais li koy mën a indi nag mooy foog ministre bi wàcceel boppam ñëw waxtaan ak ñi nga xamante ni ñëpp xam nañ leen ci transport parce que transport Sénégal tey moom boo wàccee ci tali bi ñëw ci garage yi non boo ko bëggee xam rek dinañ ne la demal seeti diw wala demal waxtaan ak diw parce que nag ñoom ñooñu tamit dañ cee juddoo màggee ci yàlla dogal it ñoom xamuñu lu dul moom te secteur nag bu fekkee ci lañ la ngéntee nga judd ci def ci 30 ans 35 ans yàlla may la ay moyens nga mën koo def it jàpp naa ne kooku ku waxtaan ak moom mu walla yoon wi defar transport. ñu ngi lay sant di la gërëm di la bàyyi nga tàggatoo. waaw jërëjëf ñu ngi leen di sant parce que yéen tamit lii ngeen di def nii am na solo parce que dañuy yàgg di bëgg am fu ñu jooyee mbir mu mel ni mais duñu ko am duñ ko gis moo tax yéen tamit tey boo leen defee nii dañuy rafetlu seen liggéey di leen ñaanal yàlla rek seen média bi jëm ci kanam waaw yàlla na leen yàlla defal jàmm
merci beaucoup merci.